كما براما براما في بيت بحر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام بن عبد الله. mbokk yi ginnaaw loolu nag ñu def suñu dars bi nga xamante ne moom la ñu baaxoo woon di def te mooy seyrul qalb. tey nag ñu ngi fas yéene jël juróom-ñetteelu tomb. مولانا شيخ الإسلام من يخفف نان محبا فقيرا سائلا جاء شائرا يجوب الفيافي حاز شيبا ومهرما. The one who loves you and whom you love has came to you as a poet while crossing the desert with white hair and being older. Celui qui vous aime et que vous aimez est venu vers vous en tant que poète, tout en traversant le désert avec des cheveux blancs et âgés. mbokk yi Mawlana Cheikh al Islam mi ngi naan muhibban yow yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki nga xamante ne yow da nga ko bëgg waaye tam moom mu bëgg la. faqiran ki nga xamante ne dafa ñàkk lépp yow rek la am. saailan ki nga xamante ne yitteewul dara ku dul yow. jaa ñëw na ci yow yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam shaaira di sa wéykat. yajuubu waaye nag muy dagg alfayaafi àllu tunne yi. xaaza làkk na shayban béjaaw wa mahrama waaye tam ak mageen. bàyyi mu ne yow yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow mi nga xamante ne man yow rek laa bëgg waaye yow itam man nga bëgg. man bàyyi mi nga xamante ne yow rek laa am yow rek laa yittewoo maa ngi nii nag taxaw sa buntu tey waaye itam di la wëy. dagg naa àll yépp dox naa distance bu soree sori traversé ay àll yoo xamante ne di nga dox ay kilomètres yi kilomètres di soog di gis benn garab lépp ngir ñëw ci yow te jamono ji may def loolu fekk na ma doon mag ba karaw baa ngi nii weex tàll ma bee jaaw. kon mbokk yi bàyyi mi ngi wan ni moom léppam dundam yépp da ko passé ci liggéey leen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi leen di santaat di leen gërëm di leen wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. jërë ngeen jëf.